allo salaamaaleykum man la maa ñëw ci vidéo bu ndaw di waxtaan ak sénégalais concernant imam yi nga xamante ne dañuy violer xale yi parce qu'il paraît que association imam yi dem nañu porter plainte léegi man dama bëggoon xam est-ce que association imam yi ñi nga xamante ne oustaz yi imam yi ñoom ñi nga xamante ne dañuy jàngale alxuraan Sénégal est-ce que am nañu diplôme. Est-ce que jàngal nañ ko est-ce que jàng nañu alxuraan est-ce que mokkal nañu alxuraan parce que ay Ndella Madior dafa bëri Sénégal léegi yéen ñi naan da ngeen di dem porter plainte génneel leen ñu seen diplôme ngeen won ñu ban école ngeen jàngee alxuraan ak loo leen ci mokkal parce que Sénégal moo nekk dëkk boo xam te ne nit bu amulee liggéey day jékki-jékki jox boppam benn fonctionnaire benn fonction moo tax oustaz sëriñ bu violé ñoom duñu ubbi seen gémmiñ. Ils vont jamais ouvrir leur bouche. Parce qu'ils se débrouillent comme ils peuvent. Léegi yéen parents yi dem di joxe seen doom yi ñenn ñi leen jàngal alxuraan man de catholique laa bu ma naroon tuub nekk jullit ñii ma gis ñu nekk sëriñu Sénégal ñii ma gis ñu nekk imam Sénégal sëriñ yu baax yi yëpp Macky Sall rey na leen. ñi nga xam te ne mokkal nañu alxuraan dem nañu Égypte jàng nañu ñëw nañu bu ñu ñëwee wax. ñëpp leen di déglu ñoom dee nañu léegi les petits charlatans là dañuy jël doomu jàmbur yi dugal leen ci ay néeg leen jàngal ay charabia yoo xamante ne yéen xamoo leen ñii lan la ñuy jàngal seen doom yi moo tax quand on parle de viol ça dérange parce que day laalaat beneen problème ci biir problème yi parce que ñoo xamante ne ñun catholique balaa ñuy nekk joxe alxuraan jàngale catéchisme boo defulee première communion defuloo confirmation baptisé wuñ la loolu diplôme la def nañ ko benn yoon nga koy am ñu bindal la ko foo dem dinañ xam ne yow boo bëggee jàngale catéchisme dana lay indil fa ñu ban preuve mooy wane ne yow am nga diplôme yi yépp ba tax ñu lay jox suñu diine nga di ko jàngale tey gis ngeen fële na le jàkku Barthélémy Dias ba il y a 2 ans gis nañ fa woon ñaari góor jigéen deket dañoo héberger benn góor jigéen bi mu ñëw dugal ay faru góor jigéenam ñuy juutalante ci biir jàq ji déjà jëkkër ak jabar sax ñuy tëdd ci biir un lieu de prière c'est malsain waxuma la ak ñaari góor jigéen dem di juutalante ci biir jàq ji yéen loolu ba léegi damoo leen porter plainte ñay def loolu kon yéen seen jàngum alxuraan dese na léegi nag naboudage yokk ci ne ña dem porter plainte nañu indi diplôme fa ñu jàngee alxuraan Cheikh Al Khalifou moo ñu jox preuve que ne yéen ñi nekk Sénégal yépp xamoo leen dara ci alxuraan Cheikh Al Khalifou ñëw na Sénégal dugal ngeen ci sax église catholique nekk te xale bi ñaari verset coranique rek la comprendre fu mu dem allaahi waaxidun ngeen yëkkati suñu xaalis bi yépp jox ko mu nax leen mu dem Gambie comme waa Gambie tamit ñoom lu Sénégal bu Sénégal ne wii rek ñu ne wii ñoom tamit ñu joxe arme américain yi nekkul jullit américain yi nekk catholique américain yi nekk yéefar ñoom ñoo jàpp Cheikh Al Khalifou fële na le ci États-Unis fekk fa muy jëndee yëre ci la ñu xam ne loolu arnaque la bu ko américain yi jàpp lool fii lay ñëwaat 2e tour saay bu nijaay ji banqué rek ñëw def tuuru pays africain yépp jël suñu xaalis dem léegi nag da ngeen tombé ci génération boo xamante ne dañoo yeewu moo tax ma ne leen yéen imam yi yéen comme bu imam ju violé 21 ak sëriñ bu violé 21 ak 27 enfants yéen vous ne parlez pas kon yéen ñëpp violeur ngeen parce que vous vous autoprotégez gisoo leen kenn ku naan ñun nañu génn ñun association imam yi ñun ñëpp nañu génn xeex lii gisoo leen ko de ngeen gis sëriñ boo xamante ne tëddee na xale yi ñëpp di yuuxu maam da koo yuuxu déggoo leen benn imam da ko yuuxu ñoom loolu yittelu leen léegi comme yittelu leen man maa am audace ne leen ne qui ne dit rien consent entre pédophiles vous vous autoprotégez moo tax ngeen naan da ngeen di dem porter plainte naboudage léegi nag naboudage
imam bi la dem porter plainte ne ko mu indi diplôme fa mu jàngee alxuraan parce que normalement ku amul diplôme alxuraan mokkaloo alxuraan waroo nekk imam mais kon bi paa bu banque rek te léegi oustaz la paa bu amul liggéey rek ne man samay pap yóbbu woon na ma ñaari yoon ñetti yoon daara la ma jàngoon daara léegi dama koy jël jàngalewaat ko moo tax ngeen gis benn koñ am na benn oustaz ñaari oustaz ñetti oustaz mais fan ngeen amee diplôme bi fan ngeen ko jàngee lii moo tax tubaab yi yab ñu parce que nga tubaab même église am sax balaa muy teg kenn ca kaw da koy jàngaloo ba mu wóor ko ni comprendre mu jox ko diplôme ñu teg diplôme bi ci kaw table bi léegi xamal lan lañ leen def léegi danañ woo dëkku naar yi ñu organiser benn concours général boo xam te ne yéen oustaasu Sénégal comme ne ngeen yéen da ngeen comprendre diine te amoo leen liggéey amoo leen ne ngeen comprendre diine ah te yéen amoo leen ci diplôme ah léegi dañ leen di yóbbu ca dëkku naar ya léegi ñu def leen foofu benn test pour xool ndax la ngeen di jàngale te xam ngeen ci dara léegi nag ñenn ñi vous pouvez être hypocrite avec vous jusqu'à ce qu'il viole vos enfants di nga un pédophile reste un pédophile ah dangeen toog naan non man damay yaru de toutes les façons damay yaru mu juutal sa doom juutal sa sët juutalaat yéen ñi naan da ngeen di yaru yëpp plus ñu naan dañuy yaru plus on dit qu'on n'en parle pas chaque semaine ah ñu dóorat leen beneen affaire ñu violé waat beneen affaire chaque semaine ñu violé waat beneen affaire chaque semaine parce que yéen seen bopp yéen a nangu ku leen def kon man am na benn yaay boo xam ne dafa yóbbu woon doomam bu jigéen daara niiw lañ ko indil niiw dañ ñëw rek woo ko ne ko xale bi dee na amul autopsie amul dara dañ koy dem suul xamoo ndax yow dañoo tëddee sa doom ko ubbi internat bi xamoo ndax am na ci diplôme yéen nit day ñëw rek ne leen imam laa rek ngeen dénk ko seen doom doo leen xool antécédent pour xool ndax kii li muy wax li muy jàngale est-ce que xam na ci dara wala même vous allez être plus malin que ça da ngeen di jugal benn enregistreur ci seen poche doom yi nandite sonnul de ay mbokk ma sonn comme ça xale yi bu ñu demee di jàng ji alxuraan on va vous xoolal dañ leen di jàpp en flagrant délit comme yéen da ngeen nekk en solidarité entre pédophiles ñeen dañu di waaw parce que waroo ciy wax dañ ciy wax ndax ña ñuy juutal ña ñuy violé ay doomu sénégalais lañu te ñun avant ñuy nekk catholique ay sénégalais lañu donc maintenant le truc c'est pas ton métier jàngoo ko man bu ma neexoon tey jii ma ñëw ne leen ni waa Mohamed daf maa feeñu noonu la affaire bi demee léegi mokkal naa alxuraan ma dem ji maîtriser 2 phrases u alxuraan ñoo tagal leen ko fii di ko réciter rek ngeen ne man maa téegal maam gaynde bi man ma doon seen yàlla nag ngeen commencé di ma vénérer Sénégal ñoo bëgg ay vénérer conneries moo tax ngeen gis ustaas yi di yokku moo tax ngeen gis imaam yi di yokku moo tax ngeen gis ñoom ñu dañoo dem ba bëri ba léegi dañoo def gang nag ba ne léegi ku wax suñun rek ñu dem porter plainte léegi Macky Sall comme demagoo dese na la fi 1 mois ñoom ñi ñëw di porter plainte laaj leen ndax am nañ ci diplôme ak fan lañ jàngee alxuraan demal def leen test pour xool ndax la ñuy jàngal xale yi ndax mokkal nañ ko yan anam lañ tegee xale yi parce que yéen anam yi ngeen di toogloo xale yi di ko jàngal alxuraan xale yi amul benn naar buy jàngalee doomam noonu amul benn naar buy toroxal noonu da ngeen di dóor xale yi da ngeen di violer xale yi ngeen naan waa jàng diine dafa ànd ak yar est-ce que dóor xale ci yar la bokk léegi yow ki lay dóor nekk pédophile da lay dóor parce que da lay tëddee ba pare dala naan waa boo waxee sa yaay dinaa la noonu dangay fen affaire yooyu noonu munoo ay fenkat lañu jànguñu ko jonguñu ko ba imam di violer Sénégal ça ne date pas d'aujourd'hui man ba may am 17 ans nekk Sénégal Guédiawaye
amoon na benn imam kus kondron oustaz kus kondron da doon tëddee xale yépp dama foogoon ne bu ñu ko jàppee prison bu génnee dañ koy interdire mu jàngale alxuraan déedéet dafa continuer di jàngal alxuraan ba pare mu amaat ay yaay yu idiot parce que il veut se débarrasser de leurs enfants jël seen doom yi jël leen yóbbu leen ci ay pédophile léegi pédophile yépp nee nañ ay oustaz lañu mënuñu ci gàtt jànguñu ko jonguñu ko sëñ Bass Abdou Khadre bii sax mënul gat ci Coran bi dara ñoru ko ci dara la ci mënut je mets ma main sur le feu yóbbul leen ma sëñ Bass Abdou Khadre ba ci naar ya ngeen ne ko mu réciter mënul réciter lu mat boo leen ko jëloon yóbbu ko fa ñuy def concours alxuraan ba ndaare la fay jël léegi yéen ci ñi nga xamante ne kenn décoré wu leen fenn ci international national amuñu fi benn diplôme amuñu benn preuve bi wane ne ñii maîtriser nañu Coran léegi ñooñu ngeen di jël seen doom yi ne leen dem leen jàng ji alxuraan ñuy juutal seen doom yi di leen violer ñuy nekk fii di jooy bi moo jeex léegi dañu ne Macky Sall la ñii nga xam te nañuy porter plainte ubbi association ku ci nekk na indi fa mu amee diplôme ak la mu mokka ci Coran bi ñu defal leen test ji nga bu ñu commencé demander test ñoom ñëpp dinañ def marche arrière ndax jànguñu ko jonguñu ko def leen test rek boo leen commencé di leen wax ne kaa leen ñu def test rek dinañ marche arrière boo leen gisee ñii naan dañuy ils se autoprotège waa waruñu waxax nii comme imam yéen góor jigéen bi dem na ca jumaawu Barthélemy Dias ba juutal fa gelam yéen génnoo leen wax sëriñ ba jàngal alxuraan tëddee na 27 enfants yéen génnoo leen wax yéen doo leen wax de yéen loolu nekkul seen yéen vous vous en foutez au fait yéen doo leen protéger benn xale mais léegi bu ñu commencé wax ne ni waa imaam yi nii parce que xam ngeen ne li Nabou Dash wax bu jigéen ñi ñëpp yeewoo ndoo yéen dootoo leen amati client parce que li ngeen bëgg nag dafa yomb ñu leen di fay ngeen di juutal suñu doom yi ñu leen di fay ngeen di violer suñu doom yi yéen ñaari affaire ngeen gañe moo tax yéen ñëpp ngeen jógandoo ne da ngeen di attaquer Nabou Dash parce que fi mu laal noonu bu yeewee sénégalais yépp bu subaa ñëpp dinañ dem génnee ji seen xale seen doom yi ca alxuraan yi kitaa ñu wutal leen ña nga xam te ne ñooy ñëw ca kër ga di leen jàngal mais dootuñu yóbbooti seen doom yi ci seen alxuraan yi jàngoo leen ko jongoo leen ka c'est pas votre métier man mi catholique bi sax maa leen gën a comprendre ay mag yu ñàkk fayda allahu waaxidun ñëw fi ay mag yoo xamante ne mu jël leen génnee leen ci mbedd bi di leen defloo allahu waaxidun ngeen yëkkati seen alal yëpp jox ko tekkat seen xel yi la doon foowee américains yi won ne ñépp ñu am comme marabu Sénégal ak oustaz ils ne veulent rien du tout ndax ñoom ñi jàngul alxuraan américain dafa muus jàngul alxuraan mais day topp xale bi saay bu xale bi waxee mu enregistré traduire ko bu xale bi defee faute mu enregistré traduire ko téye muy topp futu allaahi waaxidun di ko topp ba jàpp ko la main dans le sac loolu yéen jullit yi nekk Sénégal yéen a ko waroon def yéen ñi génn tey naan waa ñun dañuy dem porter plainte Nabou Dash yéen allaahi waaxidun ba mu ñëwee triande leen yéen ñëpp amul kenn ku génn porter plainte xanaa Nabou Dash ngeen yépp léegi ñeen waaw moom day sëy di tas yéen ñaata yoon ngeen di sëy di tas am na ci ñoo xamante ne dañuy def vierge xale bi tey bu subaa ñu dàq ko ne ko demal sa kër yaay yéen a ko fi gën a dàq def ñaata yoon ngeen fi sëy di tas yéen a joxe exemple sëy di tas yéen a wax sëy dagan na tas dagan na ba appliquer ko seen bopp léegi Nabou Dash bu ko appliquer ci boppam ngeen ne jigéen bu bon la kon yéen góor yu bon ngeen dañ ñëw commencé nag di leen compter ñaata yoon ngeen tas léegi dañuy compter di ngeen bu fekkee ne ku mos a tas rek ku bon la léegi dëkk bi dangay fekk koo xamante ne billaahi
dangay fekk koo xamante ne moo gën a sikk ci dëkk bi ah ba pare bëgg moom waa dëkk bi yéen a yabaatee léegi yéen ñii dégg naa ko ngi ngeen def live de waa Nabou Dash caga la yéen Nabou Dash buy wane ay weenam taatam yéen a fay njëkk bu ñu compter 300,000 personnes yu koy seetaan mun naa wax ne 200,000 yi ay ustaas lañu ay marabu yoon lañu ndax ci yooyu ngeen toog léegi yéen da ngeen di commandé yéen da ngeen yabaatee mais xam leen ne le monde évolue dina am quelques fanatiques yoo xamante ne ils sont là pour vous suivre yéen continuer leen yéen fanatiques yi yéen taliban yi continuer leen di topp marabu yi di leen jox seeni doom yi ñu leen di violer léegi ñi nga xam te ne dañoo conscient da ngeen di partager live bi le maximum possible képp ku ñëwati ne la dama ubbi alxuraan damay jàngal indi sa doom dem leen laaj ko fa la jàngee te xam am na ci diplôme ngeen mëneel seen bopp benn petite enquête pour xool ndax am na benn archive foo xamante ne mos na fa toog di jàng alxuraan ñenn ñi sax dañu am audace ñoom jànguñu alxuraan mais dañuy ubbi daara parce que daara dafa am xaalis ñu naan daara sëñ diw la après ñu dem jëli ji ay nit ñëw ne leen kaa leen toog di jàngale parce que sëñ ba mokkalul alxuraan day dem wuti ji kenn ku nekk fële na le koo xam te ne am na fit ne kaay toog di jàngale moo tax gisoo leen benn naar jóge dëkkam nit ñi day ñëw jàng si alxuraan Sénégal maa leen ma de Jacob maa leen nuyu inawul benn naar buy indi maanaam gisuma benn naar buy ñëw di jàng si religion Sénégal amut yana pas amul jamais parce que xam ne yéen mënoo leen ci dara ñoom sax nee nañ li ngeen def du diine parce que xam nañ ne kam nekk ci kaw jàngul daara mënul xool bu tariwee balaa muy ñëw di def réunion groupé dañ koy jàngal benn phrase mu récité ko mu ne leen waa nii lañ koy waxee nii lañ ko waxee léegi jour ba bu jotee mu ñëw récité ko ñu ne ay waay sëriñ ba ëskëy saay bu ko récité même phrase bi rek ñu ne ëskëy léegi na dafa am traduction boo leen dematee ci ay jàng enregistré leen ko dem defi ci traducteur ba xool ndax xam la sëriñ ba doon wax est-ce que méngoo na Coran est-ce que méngoo na alxuraan est-ce que bokk na ca religion ba c'est très important parce que sinon seen religion bi day dem nekk en pente comme ça du maam moo yàq religion ba de du Nabou Dash moo yàq religion bi de yéen ñiy violé xale yi yéen a yàq religion bi yéenay dem ba kenn benn yaay dootul bëggati yóbbu doomam ca daara ba ndax ragal ñu violé ka yéenay tax ba duñu nangootee yóbbu suñu doom ca daara ba ragal ngeen def ko góor jigéen léegi nag les mamans qui sont victimes c'est le moment ngeen jàppaleem Nabou Dash man moom sama question rek lay posé imam yi demoon ñi bokk ci association boobu yëpp ñu génnee diplôme fa ñu jàngee ak kan moo leen jàngale ak kan moo leen délivré parce que balaa nga naan da ngay ubbi alxuraan da ngay jàngale day fekk nga jàng ko ba mokkal ka du da ngay toog pendant une semaine yuuxu la nga yuuxu sax xamoo ci dara léegi nga ne nii lañ ma ko doon jàngale may yuuxu parce que da ngeen di yuuxu bêtement alors que vous ne savez même pas li ngeen di yuuxu lan la. léegi nag lii dañ ko sànni s'il y a des gens qui continuent d'amener là-bas leurs enfants bu ñu violer seen doom yi foofu bu leen ñëwati di jooy ndax sonn nañu ñuy violer xale yi chaque année wala mun naa ne tous les 6 mois
ñu indil ñu benn imam bu violé tous les 6 mois ñu indil ñu benn imam bu violé mu mel ni ñun dañuy yéen da ngeen di yóbbu seen doom yi foofu pour ñu violer leen léegi ki leen di violer dem leen gëstu ba xool kan moo ko jox agrément pour mu ne day transmettre savoir parce que balaa ngay transmettre savoir dafay fekk nga def agrément bi mu am ko lu bindal diplôme ne la yow lii mokkal nga ko ba pare nga doog a mën a toog nga ne léegi da ngay jàngale diine yéen da ngeen yab yàlla te comme da ngeen yab yàlla ñun duñu nangu ngeen yab ñu am nañu fulla bu day ni ki dorénavant ngeen teg ko ci seen bopp yi les gens ne sont plus bêtes ñun suñu xarit yi suñu mbokk yi dina leen yóbbul vidéo bi pour wax leen ne bu ñu yóbbooti seen doom yi balaa ñu leen di violer ndax yéen porté woo leen de yéen amoo leen agrément yéen lié ya baaxut xool leen condition yi ngeen teg xale yi xool leen ni ngeen toppatoo xale yi soxor ngeen soxor ba nga xamante ne yéen amoo leen benn yërmande ci xale moo tax benn naar du jël ay doomam ne da koy yóbbu Sénégal muy dem jàng ji diine ndax yéen xamoo leen diine foo diine ngeen am xamoo leen ka jàngoo leen ka ña nekk ca kaw mënuñu ko te Macky Sall moo leen gën a xam ne ña nekk ca kaw tari benn saar bu mët sax mënuñu ko Macky moo leen ko gën a xam ngeen foog ne Macron xamu ko mais tant que ça les arrange d'avoir des espions comme ça là ñoom ils laissent faire ñuy violer seen doom ils laissent faire ba jusqu'au jour où ñëpp conscient kenn bañate yóbbu doomam foofu léegi naboudage demal topp laaj leen ku ci nekk fan la jàngee alxuraan kan moo ko délibéré diplôme parce que nit ñi dañoo am fit day gis koo xam te ne jàngul alxuraan mokkulu ko amu ci diplôme wala daf ci dem 2-3 fois rek amul liggéey rek ñëw ne dafa nekk léegi oustaz wala papa ju oustaz la woon léegi moom tamit oustaz la te papa ja nekkoon oustaz sax est-ce que jàng na ci dara c'est des questions qu'on se pose nga religion de qualité boo ko bëggee am ñay transmettre religion ba dañu war a nekk des sages dañu war a nekk ñoo xam te ne des personnes exemplaires ñay yor seen doom da ngeen di xool seen comportement parce que xale fa nga ko yóbbu fa lay jàngee àdduna léegi boo jëlee seen doom yi ngeen yóbbu koo xam te ne day pini man xam naa ni ñuy def de parce que kii nga xam te ne dafa violé woon géejawaay kuskondrong ba oustaz kuskondrong ba moom bu jàngalaan xale yi ba fin journée bi bu repéré yenn xale yi da leen di pini léegi bu leen piniwee ñeneen ñi dem après ñamuy pini lay tëddee chaque jour dina wut ñamuy pini tëddee leen ne parce que mokk lañu alxuraan léegi yaay yi dañuy foog ne oui parce que doom ji mokkalu alxuraan fekkante woo le gars c'était pour satisfaire ses pulsions sexuelles te lii may wax nii imaam ya koy dégg ñoom ku ci nekk xam na yéen ñi ñuy pini seen doom yi ci alxuraan yi parce que bu alxuraan bi jeexee fin bi la ñuy repérer xale jigéen ñi ñu ne non bul ñibbi sa kër dama lay punir parce que mokkaloo alxuraan bi xale bi même bu doon réciter bien sax dina ko ne mokkaloo alxuraan bi léegi bu paree nag ci lay dem génnee caaya bi tëddee xale bi ba pare mu nekk boo ko waxee sa yaay ma rey la kuskondrong boobu nga xam te ne maam bu ko jëloon sax mun na koo noq noonu la doon tëddee xale yi benn par benn di violer xale yi benn par benn léegi man à ma grande surprise ñenn ñi dañ naan waa dafa liggéey waa koñ bi man gëmuma liggéey bu ñuy liggéey nit ba du xool fa muy yóbbu doomam ci alxuraan yow ñu ne la kii daa violer ay xale ñu jàpp ko mu génn di continuer di yóbbu foofu seen doom yi yenn saa yi dañ naan est-ce que waa dëkk bi est-ce que wër nañ tubaab yi bu ñu gisee kenn koo xam te ne day violer duñ fa yóbbu seen doom ku am réputation violer dañuy tëj daara bi Sénégal moo nekk dëkk boo xam te ne ustaas bu fi violer duñu tëj daara bi de non duñ ko tëj léegi da ngeen ñëw naan waa naboudage moom caga la waa naboudage caga la parce que dafay tas
yéen ñi naan yéen ustaas yi imaam yi naan ak sëriñ yi naan Nabou Dash caga la ku ci nekk na wax béti maa lay nuyu bu baax a baax si sa béti ku ci nekk na wax ñaata yoon la tas si àddunaam bu fekkee ne ku tas rek caga la kon foog naa ne yéen tamit ci cagay góor yi ngeen bokk ndax yéen a njëkk a génne benn loi boo xamante ne sëy dagan na tas dagan na léegi yéen góoru Sénégal yi benn respect ngeen amul ci jigéen amul leen respect ci xale amul leen respect ci kenn une fois que vous violez la personne c'est comme si c'était un déchet da ngeen koy sandi comme une ordure léegi mu nekk la merde de tout le monde ngeen di wër naan waa moom de caga la te fekkante xale bi xamul dara vous êtes une bande d'imbéciles moo tax ngeen jàpp nii ne dañuy def collaboration pour dem porter plainte Nabou Dash parce que mu ngi commencé yee Sénégalais yëpp ni ñun su suñu daara yi dañuy violer xale yi et comme la nana elle est suivie par 35 000 personnes xam ngeen ne léegi tàggee na leen dee ngeen moo tax ngeen naan da ngeen dem au secours mais affaire bi du demee noonu nañ dem xool na xam yéen jàng ngeen alxuraan kan moo leen délibéré diplôme bi lan moo leen dugal ci alxuraan naka ngeen tëyee xale yi. Des fois, vous allez porter plainte comme ça et que les gens vont aller chercher la fille parce qu'elle a dit non. État dafa war a commencer di xool ban anam la ñu tëyee xale yi ci biir daara yëpp képp ku yore daara état bi dafa war a yónnee ñu gëstu xale yi ban condition lañ nekkee. parce que am na ay xale yuy dee ci biir daara yi parce que dañ leen di violer bu ñu paree dañuy gaaw a suul xale yi léegi loolu yëpp boo leen bëggee mu arrêté ñi nga xam te ne seen doom yi dañu dee ci biir daara yi il faut que ngeen commencer def association parce que c'est bien beau moo tax vous devenez des oustas politiques des imams politiques moo am ay patriotes yoo xamante ne man je les appelle des patriotes parce que balaa ngay nekk jullit balaa ngay nekk loo mënti nekk tu es sénégalais avant tout tu es un être humain avant tout balaa ngay nekk sénégalais sax être humain nga nekk ba pare yéen bu ñu ñëwee indil leen viol yéen doo leen xool viol bi de yéen da ngeen di tëb ci wax bu sew bi ñun toujours wax bu sew la ñuy yóbbu duñu yóbbu ci cas bi de cas bi viol bi ñun duñu ci yóbbu de pour ñu mën a arrêter viol yi duñu ci yóbbu de déedéet ci wax bu sew bi waa ñun dañuy dem porter plainte parce que Nabou Dash daf ñoo saaga ñun suñu communauté yéen seen communauté si boppam moo légalul seen communauté légalul dinaa leen génne liste imam Ndaw imam bu baax la woon yore woon daara mais ces bandes de violeurs là ils étaient pas derrière imam Ndaw parce que xam ne état bi ci boppam dafa am seen dossier moo tax Macky Sall comme am na seen dossier ndax xam na ñu kii ba gën a bëri seen cucu yi toogul Macky Sall sonnul de yéen violé leen ci xale yi rek tey def sama promotion politiciens yi sonnuñu de parce que yéen ñëpp lañu am seen dossier yéen ñëpp lañu am seen dossier yéen seen dossier yéen état bi daf ko am. moo tax Macky Sall du wax ji nga kii Jamra saay bu ko Macky Sall nee kiik mu def demi tour ndax dossier am Macky Sall am na ko cucu bi toogut amoon na fa problème cucu léegi yéen ñëpp léegi Afim bonsoir léegi yéen ñii jóg naan da ngeen def communauté association des imams de yàlla ñun yàlla lañ fi toogal yéen doo leen nitu yàlla yéen nitu safara ngeen jéemoo leen sax comprendre li yàlla di wax jàngoo leen ko jongoo leen ka vous l'avez pas appris du tout ba man nee naa leen bu ñu amoon ku leen di testé test numéro 1 nañu indi ay naar teg imam yi nekk Sénégal yëpp ak oustaz yi ak marabout yi ne leen kaay leen toog bu boobaa da ngeen gis lépp day leer
maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm te ne mère de famille vous êtes concerné bàyyi leen di jël seen doom yi di leen yóbbu ci alxuraan ci daara yi bàyyi leen seen doom yi ngeen di jël di leen dénk ay nit ñoo xamante ne comprendre ñu dara jànguñu jonguñu ñi jàng jongu yépp rey nañ leen benn par benn moo tax ñoom duñu di nga imaam yu nga xamante ne comprendre nañu alxuraan maîtriser ko bu ñu amee problème avec la justice ces bandes là ils vont pas les porter plainte imaam Ndaw fii lañ doon nekk def ko prison di ko électrifier bañ ko bàyyee te amu ci benn preuve association des imams foo leen nekkoon ak oustaz foo leen nekkoon da ngeen dee woon wala da ngeen muuma woon da ngeen dee woon wala da ngeen muuma woon ça c'est une question que je vous pose après ñenn ñi les pattes idiotes là vous pouvez continuer à ramener vos enfants chez ces pédophiles là ñu leen di juutal di leen tëddee ndax amuñu benn respect envers les femmes ni envers l'être humain loolu moo nekk wax bi léegi nag yaay yi nga xam te ne elles sont conscientes boo leen amee seen famille xale yoo xam te ne dañ leen yóbbu woon ca daara ba dem leen récupérer seen doom yi léegi nag boo leen récupérer seen doom yi bés boo leen amatee nit koo xamante ne day ñëw di leen jàngal alxuraan di jàngal seen doom yi alxuraan dafa am lu ma leen di jàng da ngeen koy defal benn caméra pour xam ndaxam la muy jàngal seen doom yi ndax mokkal na ko wala mokkal ko parce que c'est bien beau que tu payes ton argent bu fekkee ni nit ki comprendrewul alxuraan mënu ci dara yow nga fay pendant 10 ans muy jàngal say doom ay charabia nga foog ne sa doom mokkal na alxuraan yow yaay ji mokkaloo alxuraan doom ji ñëw di la taril ay charabia yow pour yow lam lay taril looloo nekk ca Coran ba bés boo yóbboo sa doom ca naar ya ngay toog di jooy nga ne kon yow pendant tous ces années là kii doon jàngal sama doom charabia la doon jàngal sama doom c'est des charabia lañ leen di jàngal donc partagez leen le maximum xam naa ne nag saaga yi dañu bëri pat idiote yi duñ génn waaw de toutes les façons maam moom elle a rien compris yéen quand on parle de viol les gens n'ont rien compris sëriñ bi violé na 27 enfants on n'a rien compris oustaz ba bi violé na 10 gosses on n'a rien compris oustaz ba mu ngi def sax planning familial pour xale yi nous on n'a rien compris au final yéen a comprendre wul dara yéen ñi dem di naan da ngeen di defal vidéo ay oustaz ba naan da ngeen di toog di leen Sénégal dafa bokk ci dëkk boo xamante ne boo leen demee ngeen xool ko ci internet bi où les enfants sont en danger liste rouge Sénégal les enfants sont en danger au Sénégal dinaa leen ko génneewaat Sénégal boo leen demee UNICEF ngeen xool ci ban catégorie la xale yi nekk Sénégal ban condition lañ nekk liste rouge les enfants sont en danger au Sénégal parce que ñoom xam nañ ne ñun amuñu protection ci xale yi ñun faalewuñu sans compter autorités yi nga xam te ne dañuy sodomiser taalibe yi ca mbedd ba taa diggan chimère ba mu commencé wax da ngeen arrêté émission ba mu commencé wax ci taalibe yi da ngeen arrêté émission ba yéen saay bu ñu commencé di wax ci seen cas de viol ak condition yi ngeen di téyee taalibe yi rek ngeen jóg ca kaw maintenant pour xeex bi mën a am doole il faut que ngeen population bi ñu ànd nekk benn ci benn say boobu mooy tax ba état bi mën a jox ay agrément ñan ñoo war a am daara ak ñan ñoo warta am daara léegi bu fekkente ne yow balaa ñu lay jox agrément bi dañ lay tester pour xool ndax yow da nga ñëw ne da nga koo bëgg a def nga xam jàng nga ko effectivement afi ils sont même maltraités par leurs propres enfants inceste yi sans compter inceste yi ci biir famille da ngay gis ñoo xamante ne seen nijaay ñoo leen di violer t'as pas le droit de parler kon da nga yàq famille mais nijaay bi dem violer bi dem sodomiser neveu bi moom yàqul famille déedéet
moo tax kenn du leen bëgg a xeexal parce que yéen seen bopp yéen a dëgguwul da ngeen dëgguwul da ngeen faux chaque jour yéen a ngi gis mais vous êtes des fausses personnes moo tax li leen di dal tout le temps parce que vous êtes fausses